بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بوك نيو سيتان تي بير ريو مي اكتي بيتم ريو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نانو غيسه با نوبي ديغ سونو كادو خمنا دا نين لاج لان مو خاو با نوي ген اك ييغت سونو كادو لي خاوي لان لا موي ايكول بيغا خمنه اقرا لا تودو nek daara jo international la di yar aw nit di len jangal di len former di len nitel beug woné l'islam ci bopam né li ñu koy waxal ak li ñu koy def du mom li ñu len bëgg won ci la bok ñu am dajum reey nak mo xamni inshallah ñu ko wara def fukki fan ak ñaar ci wéru juin ak ko def la ci King Fahd Palace inshallah à partir 19h japp 0h ci wo sénégalais yépp wa aduna ci yépp ndax bu ñu né école internationale kon woti bi woti international la yalla yalla defar seen mbir defar suñu mbir ci def ci suñu poste dara assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.